xamul ci lan lay mujj, xamul ak mujjam nan lay demee. Kon bu nekkee ci àdduna sukuraat nekk ci kanamam te xamul ci nan lay deewee ci wan melo, traayu bàmmeel nekk ci kanamam, war naa delloo si xelam ci yu bari. Te dund ba noppi dund gi li ci ëpp dig perte lu jaram moyoon la yàlla na ko suñu borom fegal. Te nit àdduna ji li mu gàtt gàtt, li soxla yi bari bari, li bëgg-bëgg yi bari bari, li dund nit di gàtt gàtt, ci la nuy fàggoo suñu ëllëg. Te ku fekkonte ne yàlla may na la ngay yër ëllëg na muy demee, dootoo néeg benn minute ci sa dund nga sànq ko. Fi mu toll nag seytaane dafa bari doole, bëgg-bëggi àdduna bari, nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo ak lu muy ittewoo, ba danuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ. Suñ dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci. Te ñu ne wa inda dhikri salihina tanzilu rahmatu, fu ñuy waxtaane gaañu baax ni yërmande yàlla day wàcc. Rawatina fu ñuy waxtaane yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Ndax moom day bu mu fi ñëwee ba ni mu fi jóge lu xettali nit ñi rek la fi doon liggéey. Ndax moom lu ko musal, lu ko rawale, lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi, waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi, ba suñ borom yëkkatee nasub jaam ñi teg ko ci loxoom it dayloowul kattan gi ko yàlla may nga xam ne yëmiwul fenn. Fu mu toll daf daan waare di fàttali nit ñi seen ëllëg, di ko bind, di ko wax, di ko jëfe, xuus ci boromam ba nga xam ne xool ko rek ak jaamu yàlla la. Xam ne xol boo xam ne bët yamu àndal nee na ko jàkk dana amuk jajju, dana amum tiit. Waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane, di tomb tombam yi, di rëdd rëddam yi, di yee nit ñi, boo fa masaan jóge da nga toog ay weer mel ne yaa ngi jànloog moom. Tiit ni nga tiitoon sa xol bi dañ gi mu dañoon ci lépp lu lay lor set wecc nga tàggoog moom diirub jamono. Xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi, ni ngeen di mel bu ngeen toogay fi man may waxtaan, ngeen di ma déglu di ma xool day, bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di àgg cig sell ak cig jege yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoog yéen, di joxanteeg yéen loxo, di nuyoog yéen, di wax ak yéen. Kon bu fekkente ne danu góorgóorlu, bëgg lu baax, bëgg lu nu xettali ëllëg, lu nu xettali ci sukuraatus ndee, lu nu xettali ci biir traayu bàmmeel, lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee, lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba, nu ne nañu dajaloo fi béréb, fàttelente, delloo si xel yi, ndax xol dafa am lu koy namm, te li koy namm mooy jataay yu mel nii. Ndax dañu ne benn jataayu waare moo ëpp tuyaaba téeméeri rakkaa yoo julli. Xam ngeen ne téeméeri rakkaa yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool. Ndax sëñ Touba nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim kenn ku ci nekk bi nga fi jógee ba mu amub diir, am na ñu la gis ci gaay yàlla yi laaj la ne la yow na nga def ci bàmmeel, sa tuyaaba ju bari ji ni nga dëkkee woon jaamu yàlla ak wut ngërëmal yàlla ak daw lépp luy alak nit na nga def. Kenn ku ci nekk kàddoom mooy man de li ma jaamoon yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel, ba mu des ñaari rakkaa yi ma ay rakkaa yi ma daan julli njël, julli njël. Kon buñ la nee dagam ñaari rakkaa koor dana jeex, jihaar jeex, tasaare xam-xam jeex, sarxe jeex, dimbalee jeex, lebal sa mbokkum jullit mu lot jeex, taxaw ci aajoom jeex, def ko ne sa bopp jeex, di labiranteeg moom, yooyu yépp tuyaaba ya jeex, bis ludul ñaari rakkaa wala ñeent rakkaa wala juróom-benn unit di julli ci njël, julli am na maanaa. Kon buñ nee nag jataayu xam-xam, jataayu waare, jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole téeméeri rakkaa,
kuko téwé war nga tatan sa xol ak sa xel dégg li ñuy wax japp ko bo fa joggé lo ci jëfé mu jëriñ la bu la yalla mayul won sax nga mën ko jëfé it waye bi ng koy dégglu dugg na la té dégg nga ko bu baax tuyaaba la fo xamné nak buñ fa démé dara du doy té benn minute bu nit pertone ci dundam dana ko joy ay att kon képp ko xamné ki génn go aduna yaangi dund xamné sa cër yi man nga ci jaamu yalla sa xel mi man nga ci rot lula jajji sa xol bi man nga ko sétal def ko ci li gën te deful ko bo ligé réccu nga dana metti lol kon nak bok na ci li nga xamné moy sunu njariñ te duñ ko réccu mukk muy tok jotaay yo xamné aduna ji alal ji banex bi lepp dañ koy tek ci wet delosi nak sunu borom delosi sunu ëlëk donte dir bu gatt lay dana nu jëriñ té lu bax dom adama sunu borom daf ko bindé no xamné danaka lu mu jëm man ko itté ju mat sëkk lu nit ko itté wo rek sunu borom dana ko defal fekk nak lén la laaj modi ak way ak takku ak way ak takku mo gën ci jaamu yalla gis ngeen di ci seigne touba bi wax ci masalikul jinan li gën ci jëf yi du dina ci jëf ki nit ci saxal donte lu neew la it waye waxtu wu nek wu joté rek mu def ko ndax moy setal xol o may safil qalb wa huwa ma udi minhu in qul la qala wal hakim bokkani ci jëf yi ëpp njariñ waxtan nañ ko ay yoon jëf ji metti ci yow yi la naqari nga daan sa xol forcer sa bop jëf ko mune ñu ko waxe rek ci koor ci ko fukle genn sa alal joxe ci ko nay julli ci ko tayel muñ jotaay yu bari ci ko tam waxtane aduna di jëw di wax lula warul sa mbeurtal sa lamiñ lu ñew sa xel nga wax di bëpp di tudd ay jaamur soob ci waxtaan yi soobu ci ba fatte sa borom waxtu dana jox sa jot sax sa xel du ca dem koku wet di xalaat mo ëpp tuyaaba ci mom buñ ne nak wax baro bu fokk fi kri saa ibadatu sanati lazim taa wax nañu ni day tok ci sa bërepp ben jamono bu gatt di xalaat ni yow ba ngay ñew indi wo fi sa bop te momula dara ci sa bop lepp lo jëfëndiko ak cër bu sax ci yow da nga lay wax mom ëlëk mo ëpp doole at mo xamne da ngay jullé ko woor te do noppalu kon jullit ñi war nañu boole seen bop fonk seen bop moy fonk l'islam moy jullit bu mu doon rek nga amel ko yu foko meuna jeriñ ko fa fuñ koy waxe lu dul nonu nga sutural ko boko sutralé sun borom dana la sutural yowmal khiyam naka nonu wax ju rafet jo xamne dang ko wax ngir beugal ab julit tuyaba ju xajul fenn la naka nonu ñaari julit ñu dengo nga jubale len wala nit ku ñu tuddu fu neewlu wax lu dul nonu ci mom nga wax ci lu rafet yow defar ko bu ëllëgé sun borom da nga la sutural sarax dana fet juroom ñaar fukki deeyeen yu ñaaw dana yok daraja dana dindi bakkar dana yombal jéggi sirat té loolu lepp bala ko nit ki def day tok di xalaat ndax xalaat moy jajj nit moy sétal xol moy fatali yalla ndax nit ki nga xamné du tok di xalaat mukk day wey ci dundum rek ni baahima yi dundé bu xifé wut limu lek bu maré wut limu naan bu soxla yéré topato ko mo baahima yam kep du fatlikou dara ci ëlëk té bu ëlëgé baahima yi gën ko aw démé ndax ñom kèn toggu leen jëf kèn dundelu leen bakkar amuñu ëlëk déllu way bo xamné lañ jëfoon lañ fay jëriño ni nit ki
nit ki kon war na wutek ba ahmi te moy muy delo ci xelam da nga newon nak gannaaw mom joxe wuñu won ben mawdu joxe wuñu won ben sujet te waxtan kon ay laaj lay doon def manam muqaddima bi moy manam introduction bu ko defé ñu delles wat nak ñun ñep suñu ay xol xamne jotaay bi mu melne jihar ci ku jema deglu ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nekkal di borom xam xam boko nekul nekkal ki sakku xam xam nak ñun ñi ñep no ngi sakku xam xam fi ñu tok ndax lepp luñ fi deg ci suñu morom ñu japp ko parce que yene jefe kon am nañ daraaje ki sakku xam xam wala nga bok nek kuy deglu rek ta do japp dara batay mo gën bañ ko doon wala bo mënul di borom xam xam mënu lo di kuy sakku xam xam mënu lo di kuy deglu xam xam buñ koy wax nga sop bok ñi ca nek muy ñent manzila yo xamne bo ci mënu la nek ben buul fexé ba nek juromel ba ta moy ki nga xamne du ko deglu soxla wu ko du ko yakal waxtanam du ko yakal soxlam du ko yakal dara moy kun aliman aw mutaalliman aw mustaman aw kun muhibban li zawi waye wala takunil khabisata fatahlika nu dug bok ci laac yi laaj yi nu fexé bu muy laaj yo xamné day am njariñ lo xamné buñ ko xamé ndax masala xam ko rek tuyaaba la xam ko rek jihar la jëfé gëna ñëw di njariñ lu yémiwul fenn ben masala bo xam ci diiné yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa né suñ borom yërem na ben jaam bu mu xamné dégg na ben hadith ci sama waxtaan jot liko keneen kon nga deg waxtan ni xam ko jefe ko jot liko kenen moy njariñ li gëna mat boko mënula jot li kenen nga xam ko jefe ko boko mënula jefe nang ko xam boko mëna jot li kenen nga jot liko waye na la dugg kon bismillah bismillahir rahmanir rahim ki nga xamne moy laaj laaj bu ñëk moy bu di serigne talle diop mune gannaaw bi mu sante yalla julli ci yonenti bi di ñaanal serigne sambay mi nga xane ni mo bayyi yitem yep ak soxlaam yep ñew fi ci ñun ngir wut lu nga xane ni mo ni xettali ëlëk yalla nako sun borom may fan gudde lepp lu nga xane ni yene nako ci yoon wi yalla nako sun borom yombalal nim yombalé lepp lu baax mune mi ngi laaj mom mi nga xane ni di ci laajale sax mbokk julit yep ñun ñi nga xane ñun lañ tuddé modou ñu joggé Sénégal bayyi ay nday bayyi ay bay bayyi ñepp bayyi walé fa ay yiw yu bari ndax néna duñ julli juma duñ dem ci ab bej duñ fekke ngenté duñ séti ku wap wala ku gañu ñun nan lañuy mëna fexé ba fi ñu ñew ci rew mu waxane ni ni du rewum julit liñ fi indi won aw yiw buñ ko yokuti tam nan lañuy fexé bamu buñ ko yokuti tam nan lañuy fexé ba duñ ko fi bayyi manam du wañiko bismillah mod li xana moy ki joge ci rewum mu sari ñew ci rewi tuba bi di sakku wërsegam lu mu dundé lu mu yoré njabotam li mu faj ay waru garam ki fay ay boram joxe adiya sarxé dimbali ñu wara dimbali muy lo xamné bu ko ci niko l'islam gisé lo am am solo la bu tambalé ci li sayyidina umar radhiyallahu anhu wax né sol dal weñ di wut lu mu dundalé njabotam ba dal yi xar moko gënal di jihar ci yoonu yalla ba dé Seigne Touba dafa né fa in fil iyal turqan lil jamil njabot yoon wu jëm ci yalla waxul yoon wu jëm aljana yoon wu jëm ci yalla ngi ci li ci gëna wayef moy nga mu yam bi teggu ci yow ta muy njabot gi nga xamné yalla la ko tek nga muñ ko moy li ci gëna neew kon muñ diñ ko muñ rek tuya bu jëre la nga rafetal ko nak
taxaw ci seeni aajo ak li ñuy itteewoo bi ñu war ci ñoom ba def ko jihaar la. Mu am na kon yow mi nga xam ne da ngaa jóge ci sa réew dem ci meneen réew di sàkkoo, yan yu rëy yu tegu ci yow ak yoo war a xam, xam na nga koy jàppee bu fekkee da ngaa bëgg a jëriñu te doo noru. Ndax bépp jëf boo xam ne jaamu yàlla la gu rëy, nit mën na caa def lu dul noonu ba amee ca yan bu diis. Nit ki bu muy jóg jullit moom rawatina taalibi, ndax taalibi moom dañ ne moomul dara, dara moomu ko, moomul dara, dara moomu ko. Jullit itam moomul dara, dara moomu ko, ndax suñ borom dafa wax ci alxuraan ne jënd na ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal, jaay leen ko àjjana. Rawatina nag taalibi bi, ndax taalibi bi ni sëñ Touba Fabe tànkam radiallahu anhu teg ci tànku yonente bi sallallahu taala wa sallam, le taalibi war a fabe seen tànk teg ko ci tànk sahaaba yi di leen roy. Bu fekkente ne dundal njaboot wadd ko, sàmm ko, yar ko, yoon wuy àggale nit ci yàlla la bu ko sellalee, bu ko sàgganee itam toppat yañ koy topp ëllëg noonu la diise. Nu seet kon Modou bi, ki ñuy wax Modou, warugar yi ko war ca ñamu bàyyi gannaaw, warugar yi ko war ci moroomam yi fi ñëw di liggéey, ak warugar yi ko war digganteem ak ñim fi fekk mu di tubaab yi te bokkul ak ñoom diine. Kon muy delloo si xelam ci ne ñamu bàyyi gannaaw njaboot la goo xam ne suñu borom daf koo yëkkati teg ci aw loosam, te lu ci manqué bu ëllëgee dana ko ko laaj. Ni nga xamee ne bu ca sonnee bu ëllëgee dana woyofal taxawaayum yowmal xiyaam, di woyofal tiisu bàmmeelam, di yombal jéggi siraatam. Ndax suñu borom dafa ne ci hadithu qudsi, al maalu maali wal fuqara wa iyali wal aghniya wukala'i fa in bakhila wukala'i ala iyali adaqtuhum nakali wala ubali. Julit ñëpp njabooti suñu borom lañu, njabooti suñu borom nag gannaaw képp ku mu jox dara daf la koo dénk rek, bu ëllëgee daf la koy laaj. Sant la ne la nga taxaw ci sama njaboot gi man suñu borom, man mi moom alal ji jox la ko. Nga xam ne kon sa njaboot gi boo leen dul fàtte ci lu ñu dunde, fu ñu dëkk, lu ñu waddoo, bu fekkente nag am na ay doom yu ndaw beneen charge lay doon, ndax xale yi dañ leen a war a yar teg leen ci yoonu l'islam. Bu fekkee ne war nañ leen gannaaw, war nañ faa bàyyi ñoo xam ne benn daañu leen jàngal seeni farata, jàngal leen alquran. Loolu moom yan la boo xam ne du ñu teggi ku mukk, lu ñu sori sori. Bu fekkente ne njaboot googu indi wun leen fi ñu nekk, nu bàyyi leen fa, war nañu faa bàyyi ñoo xam ne ñun ci suñu bopp daanu fexe ba ñuy ittewoo yar xale yooyu jàngal leen alquran. Ndax doomu jullit yoo xam ne xamul lu muy jullee, xamul lu muy woor, mënu la tari fatiha, mënu la tari saar, te bu ëllëgee mu war koo layoo ki ko jur. Yan la boo xam ne Modou bu nekk fii ni mu war a toppatoo ndeyam ak bàyyam, jox sëriñam addiya, war na ëllëgi doomam ji mu bàyyi ci xelam. Ndax xalel kat dañ koy yar, yar nag am na lu bari lu ñu ci rëcc. Ndax dañu ne al ummu madrasatul banina, yaay mooy lekkoon bi njëkk. Nun nag bu fekkee ne nun mag ñi njëkkunoo yaru, bu nu yaruwul xamunu yar, dunu mën a yare. Rawatina suñu jigéen ñi, ndax suñu jigéen ñi ci seen bopp xalel fi yar di tàmbalee dañ koo tuddee wuñ ko tërbiya, waaye dañ koo tuddee irshad. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy lekk ci ndab Abdoulaye ibn Abbas, xale bu am ñeenti at nekk ci, di wëndeel loxoom fu mu gis lu mu bëgg fab ko Cheikh. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul bismillahi wa kul mima yalika wa tamahal. Booy lekk neel bismillahi, te ngay yem ci sa kanam, te ngay sàqami ba mokk nga wanaasu. Xale bu am ñeenti at kon war na doo tàmbali di ko jubbanti, di waxtaanee ak moom itam ëllëg, di waxtaanee ak moom
yalla di waxtane ak mom bammel di waxtane ak mom yoy yep ndax xol lu fa ñeuk mo fay sampo luñ fa jëmbat mo fay sax te la ca ñeuk lañ xol biñu gëna yaakar ak texé moy xel bi nga xamné yiwa ci jitu te xol bi nga xamné yiwa ci jitu moy xol bi nga xamné bi borom juddo tel nañ ko xamal yalla xamal ko ne ko diine amna xamal ko ne ko lo jëf dañ la koy fay xamal ne ko jup amna xamal ko ne ko dëng amna xamal ko ne ko bo de wëndelu xalé yu bari yi ngay dajel ci mbedd mi ak yenen kër yi ken yaru len bu len roy mu xamne kon lu bax amna lu bon amna xalel amna ni mak amé lu wara watandiko ak fu mu wara dem ak ñi mu wara andal ak ñi mu waru la andal ñuy sét ñi muy andal di xam ñan la di sét fi muy dem gannaaw buñ ko jàngalé li war ci mom ba nopi légui xalé bi yaay ji ci bopam momit war na ñuy waxtaan ak ñom ndax bu fekké né dañoo am digënté bu soré digënté goor ñi ak seen njabot ba nga xamné goor ñi dañuy watandiku njabot yi ndax dañu leen di sonal ak seen wax ju bari ak seen ciow ñu bëgg mucc ci loolu di leen sori ñom itam ñoo ragal ñu rus ñu ba nga xamné bu ñëkke fi duñ am liberté biñu wara am pour jëf liñu bëgg jëf loolu day dal di doon ak yaq faaw ñuy jaxaso ak ñom di leen yé ci yoy yépp non suñuy wajur buñu diké fi itam waxtaan nañ ko ay yoon suñu digënté ak suñu moro mi liggéey kat yi jogé ci réew ma ñëw fi no rafetal suñu digënté ak ñom def leen ay mbokk di yégo ak ñom yu bari kenn ku ci nekk boole sa bop ak say morom ngeen xamné julit ngeen yeen nga jogé ci réew mu sori ngeen ñëwé fi da ngeen wara nekk ben di sotante xalaat bil bëpp bo ci xamné xamal na morom lu koy lor mu wax ko ci selal ci waxinu noy wu rafet ba nga xamne kenn ku ne da nga wolu sa morom ndax gis na ñu bari yo xamne yaqal na lu modi ci wet anamu yar ndax man ñe dañu amon xéetu yarin wo xamne ku ci joggé ni tubab yi yewo te jaaru ci l'islam nga xamne seen yewu ci dañu jang aduna ba mokal ko waye jang ñu diine nga xamne jek nañu aduna mëna éwanté lu ne mëna def luy indi xaaliss mëna indi luy yéme ak lu rafet waye luñu développer liñu wax banditisme du fa jox mukk ñi ray nit di yobbu seen alal ñi méré nit fay ku leen ko rayal ñi nga xamné dañuy def lo xamné li day lor seeni morom te bu deen de jeriñ rek setu ñu la ca dess nga xamné diina ji ñu amul mo leen ko yobbe nga xamné luñu développer di naaw ci jawu ji di dem ci bidew yi di tok fi di xam lay xew fu nek di jallo nit ñi xoti biiru nit dindi jangoro ji denc lo xamne du yaqku meuna defar yoy yep waye meuna guñu fexé ba dominer sen bakkan ba nga xamne deung deung yoyu ak yaqku yoyu ak xex yoyu ak xulo yi ak rayante yi ak satchi ak atté kat yi nga xamne dañuy deung farak ko xamne amul deug yoy yep du dañ mukk ci ñom ndax diine rek leen manki nun nak nu jog nun xam xam bobu ñom ñu am ba mëna jekku aduna amunu ko yar bi nga xamne diina nu ko jox itam suñu mag ñi daan nu ko yar nocc ko fatte ko buñu démé ci réewuma ak buñu xawu buñu ñëwé fi waye buñu nekké ci réewuma télévision yi dina wan xalé yu dëng suñu xalé yi di leen ñé défé na ñu su lise lañu wala ñu mata roy lañu di wato nu ñuy wato di doxé nu ñuy doxé di waxé nu ñuy waxé nun no ngi fi yegunu la fa xew fuñ tollu ñi ngi ci stade bi football tennis basket rugby lepp luy forek nga xamne dañ lay romb jëm ci stade bi nek ay groupe bu ñibse kenn du nek yi fo demon ñu yaro nak yar bobu ba nopi nak tubab yi ci seen bop xamne no nga yaqku nu dimbali ñu ci yaqku bu ngir gënno yilif ngir gënno mom fexé ba du ñu yar suñu dom nun ñom nak ñuy yar seeni dom fexé ba jang mi yaqku duñu jangal suñu dom ñom nak ñuy jangal seeni dom fexé ba jëm no def ay xar ak ibahima yo xamne dañ ñuy not ba faw li am jëriñ ci suñu rew te amunu xaral ak man ko jëfé ba jëriñ ñoko manam liñ wax matière première ñom ñu diko jël diko manufacturer diñu ko jaayaat duñu gëna mom ba faw nun rew yi julit ñi binu tubab bi momé sax dañu amon ay xali yo xamne ñoy atté ci l'islam légi atté ci l'islam amatul julit bu nek ñing koy atté ci atté tubab nu dem ba nga xamné légui
li nu warona jeriñ lepp dañ ko wolbeuti mudi nu lor bëgg no def ay bayima ngir gën no yilif setu nu ko duñu delo sin xel mukk ci lolu duñu set suñu rew mi daaw ak daaw jeek nam mel ak nim mel ren duñu set nit ñi mag ñi ak xalé yi nuñu soppi ko wet buñu jëm ndax ñi ngi gëna baax ndax ñi ngi gëna yew ndax ñi ngi gëna xam aduna ndax ñi ngi gëna am diiné ndax xalé bi mu ngi set ëllëgum ndax xalé bo xamne jangaluñ ko jang daanaka xeyena yaruñu ko jangaluñ ko métier amul diiné ta légui réew yi ci dess yi ñuy sako ji du waxtu wala nexé dem visa yi da fay jafé koku fu mu jëm bu magé na muy mel bandi dof